Assalamu alaykum mbokk yi, yéen ngi ci seen YouTube Espace Vert TV. Ñepp xam nañu ni Espace Vert TV day yëngu sur la protection de l'environnement. Moto tay dess ñu ci ginaaw dañu ñëw pour jël suñu mama yi suñu grand frère yi di dugg ci quartier yi di balé pour environnement bi sét. Suivez-nous sur la chaîne YouTube Espace Vert. Merci. Mariama Badi, Madame le maire, 7e fonction du maire. Maïd pour Jérémy et ses canards. Donc, je vais vous rappeler la semaine. Monsieur le maire, je vais vous rappeler la semaine. Je vais importance rappeler la semaine. Je vais vous rappeler la importance Je vais vous rappeler la semaine. Je vais vous rappeler la semaine. Je vais vous rappeler la semaine. Je vais vous rappeler la Mais ñaar yépp dal bo ci jëk def rek amna balen ba ca def donc ñun ñu koy sant ci ko gërëm ci rafet bu baaxa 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 baax ci ñun motax ñun ba mu woté dess ñu gënë instant yi adjoint au maire yépp ñu ngi fi dika dalé ci première ba séwé ñëpp ñu ngi fi di jéma liggéey défat bu mu sét commencé nañ fi ndax semaine bu mu commencé ba légui kenn dessul kër kenn ku ci nekk bo xëyé ci bo ngor yaa ngi ci liggéey ñu wone dé musu ci sonu ben ñoo ci musu ci sonu ndax sét kenn war ci mëna sonu muy goor di jigen di mag di ndaw ñepp wara gor gorlu di def set defaral sa neeg ba mu set bo genné sa digg ëtt nga defar ba mu set bo genné ba ci biti nga soga mëna def mu set ndax bo salté sa biir kër bo genné woné mais bo cité sa biir kër aussi bo genné woné ndax nit ci bopom waro dox ci yoon di lek jël di sant ci yoon war nga xol fenn rek nga dajale ndax tepp xol rombu fene rek yaangi ci ñu dajale balit man nga dox ko ko tan mais instant yi mu kanigo yi kanigo kel waru fa mëna sax balit ndax bu fam balit nekké bis bu mu tawé ndox bi warona taw do ci taw ndax daf fay ñew bloqué ak balit ci boba lay nekk instant yi liggéey bi mi ñu metti né dinañ ko def ndax dañ ko wot monsieur le maire mo ko wot donc man lu may sensibiliser do ko xala ni ñu jëm gor gor lu ba tax kanigo yi ñu édité di fa tan balit balit baaxu ci biir kanigo bo amé sa mbalit dajalé ko xaar photo bi ñëw wa ila nga wo tax tax nga jox ko bu dem ndax mbalit dafa am tepp ci fenen ci koy soti ci kanibo kanibo dañ ko def ko défé bu ndox ñëwé mu mëna dem inondation baña am mais instant yi côté bi bu tawé fu ñuy nawet bi bu démé ba ci kanam bo ñëwon côté bi torom mais alhamdullilah ñu ngi sant yalla bu baax tégam ñu génné ni rek yaakaar na né benn ndox do dul taxawati tepp yi duñu yaakaar na buñ fi rombu benn ndox buy taay ndax yoy yi sonal nañu nit ñi yoy yaangi ci fébar yi fu ñu ni xalé yi 1 2 nga gis ko fébar ndax xet bi rek ci bopam day febar nit rawatina yoy di ñaan doomu adama nañu gor gor lu ñun ñepp ñu jema defal ñu baña yaq ndax fukki nit di defal ben nit buy saltel tam rek day gëni tilim ndax defal mo gëni jafé yaq dajale balit mo gëni jafé yaq alhamdullilah lolu ñak xam na man dama len waron damay wote ñom ñep dañoo waruna gën ñoo liggéey ndax liggéey bu ko nit di def yow mi jeune nga tok sa bu dëgg di xol tay morom ñuy def té mu leer la né ñi dañoo joggé fu fari ñoo di defal sa gox ñi fi nekk ñepp yaakaar naa ñi fi dëkk bëre wu ñu ci bëri dañoo jóge ko sori yaakaar naa ne bu ñu gisoon ñuy liggéey ñoom ñëpp dañoo waroon a signé ko ñoo bokk ci liggéey bi ndax lii rafetu ñoom ñoo ko sama ñi ñi ñaa ngeen koy génne ñu ngi leen di ñaan ci fop ñun def sax nañ rek nañ ko bañ a tey tilima ndax du yoon ñu ngi nii kenn ku ci nekk mi ngi toog buntu këram di xool nit ñi ñuy defar te ñëw ñuy defar est ce que loolu rafet na du yoon.